an chito na bu na chamot a wera bu ko la tan yinde wala ci bi duye rete wel ti ka la ke ka ba ka lwe la ci nga bagam woy bañ bay jonal selfa kir ma yadi ko kuma de jangule ko kuma de the county ku jumbu Sudan ayu ka le bañ bay ci ko yen ko dol message waya yo ekdi go garete wan ma Manyok Deng Biar wani jelen a ci message kero wa ci galwen a ci lwele ana bela to pa yam dien wani en taloye ayero dugo moshari ku yen ya bugu jora bugu lera pa yam de ci wera ro ci lwele ci den Manyok ci bere ci won a ci lwele ana tolorem ko jaga timun bi ko yorten ko ga biye na moshari erem nga biye ku bogo jega ton banken anje banya jaga ting banke nga biye yorten ke abato ga jam a ci ngadi balwel ye na Manyok Deng Biar ayra the unity ay golo junu Sudan kuler panda be khas 3 counties quante bi jongule namely Bor County, Twi East County, and Duke County. Era the unity. Are you going to work family? The unity one in Manyok Deng Biar in the walk like a family. What you read, unity can appeal what the item. Where Kianki and I telephone at you family. Acha anchi ko be ko yerin ko ke bi telephone ken ko wer ken e wara wulen wara junu ka ko wontal wel ke unity ayelele pa da ci to tiyo zaman ci bere ku yina wulen wara Manyok ngeer Manyok Deng Biar ko ci ko lerer ayelele yina wulen ayam wan ci ko lerer ku ka ci pa bi de mana waji dal mo waji nang payamat bi ci la re ko waji jall tiyo ci ci ko wa ke bitara tere wo ko ay wela yang wan ci la re yina wulen yang wan ci Manyok Deng Biar ci la re ay yang bi ci jawiye ko ci ga lejeri ngo won ko wa ko jom ni la jek